من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخدر من غنزيس من غل شرواه. mbokki julit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit yal na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram ci kilifteefu Serigne Mbusoobe Buso Bangaaj xalifa Serigne Mbusoobe ci taxawaayu mbooloo mi lëkkale njabootu Mbusoobe ñoo leen di fàttali bisum ñaan ak fàttaliku bi ñu baaxoo amal di ci fàttaliku ak a ñaanal Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa Buso at mu jot bu ñu gàmmoo ba bis bi del si ren mu war a doon alxames ji ñu jëm juróomi fan ci weeru novembre 2020 ñu koy fàttali mbokk yi xarit yi soppe yi wóllëre yi am di jàmm yi bàyyi wu ñu kenn bàyyi wu ñu ñenn bàyyi wu ñu fenn bis boobu nag ren mbokk yi ngir tolluwaayu jamono moo tax am na coppeeku gu ci am bu ñu xëyee ci alxames ji 8 heures ci suba ñun ñëpp nañ daje ci armeeli Mbusoobe yi nekk Mbàkke amal fa jàng alquran ak xasida ak listixfaar ba 12h30 ñu yewwi mbooloo mi te képp kuy ñëw na nga bàyyi wale xel tolluwaayu jamono ci digle yi nga xamee ni moom la kilifa yi santaane ñoo ngi fàttalee tem mboolem daayira seet yi képp ku ci bëgg a dugal sa barkeelu na nga jokkoo ak mbooloo mi kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu alxames ji ñu jëm juróomi fan ci weeru novembre 2020 di bis boo xameen ci dañ ciy fàttaliku ak a ñaanal Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa Buso ñuy sàkku ci mbooloo mi nag ku xëy rek 8 heures ci suba ñu dem ci armeel yi Mbusoobe yi nekk Mbàkke fa la ñuy nekk ba 12h30 amal fa jàng alquran ak ay ñaan te képp kuy ñëw nga bàyyi wale xel tolluwaayu jamono ci ndigal yi nga xamee ni moom la kilifa yi joxe ñoo ngi soññi ñëpp bàyyi wuñu kenn wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخدر من غنزيس من غل شرواه.